Mamour Diallo rek lim la mën a jox ci ay millions kenn mënulu ko wax. te xoolal le mec il m'a forcé ma am benn conversation comme si moom daf may jàppale rek nee na comme si daf may jàppale est-ce que xam nga loolu. moom ci bopp. te moom moo tëgg lépp ah. waaw. moom moo tëgg lépp moom moo ma wër si ba gis ma man xaw ma woon kan la mais dafa di ma ko waxoon ne am naa benn si bu boo xamante le gars yi dafay dem di koy seekat moom rek. Mamour Diallo ma ko essayé di dugg si def Maître Sow yor naa benn lii yoo xamante ne Maître Sow moo ko bind sa loxo numéro bi jox ma ko dinaa la ko jox Maître Sow yaa Maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñoom ñu ne mën nañ am sperme ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça ñoom ñoo ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def say ni doom déjà loolu c'est benn affaire bu grave yow ma dama retourné waat mu ñu am sperme. gis nga nag loolu nag gis nga loolu noonu rek. ce qui est grave. luñ ci mën a ji liggéey et pourtant am naa ci oui. loolu luñ ci mën a liggéey. après ma demaat ce même jour aussi j'ai appelé maître une semaine après maître m'a appelé pour me dire que le gars il est là ba xool waa ji ñëw na fi de parce que damaa dogoon tamit ak kenn mën na ko ñëw na fi def dara dafa ñibbiwaat. voilà. mais jour boobu si Mamour Diallo même moo ñu jox ko ñu dem ànd ak benn médecin dem seetawoo ci benn médecin bi def nii tout ça jëlee lii médecin bi dem def prélèvement tout ça. léegi nag gis nga loolu noonu ci pet ci man sama diggante ak yow ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii loo xam ne dañ koy téye. parce que déjà ñoom tamit dañ ma demande par force. par force.